salamalekum mbokk yi ñu stan fi ci émission jamari tay nak ñu ñëwaat ci ak wa doon ak wa poste de contrôle bu keur ay ñu and ci ak sourlietna ila soxna ak ay élamam defati jallor bu reey ñu japp ci ben camion bo xamantene ñi ngi yewoon ay faux médicaments ak drogue bu bari jël ko dougal ko ci biir camion bi ba paré jël ay pneu camion ku ne xamna nu toll ak nu dissé and ak gendarme ñu jël ko ci tek ko ci ak ay bâche yépp camion bu mu fess nak ak pneu bëggoon ko nak jëmale bi Dakaru Ndjay bi jogé won nak ci côté sud bi non ngen ko gaay ñu nek nonu du yeb lepp lo xamantene bagage la bu nekkon ci camion gël sen temps nak ben par ben di xol lan mo nek ci biir auto bañ day xol nak ci lañu gis drogue bu bari bu ci nek ak faux médicament bo xamantene ñu ko xayma ci xaaliss bu bari duñ def nak luddul deglu ci sou leena élage soxna mu indi ñu ci ay léral bi nak ñing ko défé fi ci poste de contrôle bu brigade commerciale bu Kraïb xam nga gaay mom les criminels là à chaque fois buñ len jappé rek dañuy changer modus operandi bi nak xamna comme contrôle bi xawna sévère ci ñom motax dañu bayyi cette fois-ci ba nawet bi presque bi mi taw moy taw heure 20h danaka mu xawa timis sax ba courant bi coupé xamna ñu japp né peut-être agent yi ñi ngi dalu ñu dooro dugg biñu duggé nak ñew ak ben camion bo xamné ay pneu la yabon ay pneu camion danaka ay pneu yu 10 sax ak seni janti presque ñaari nit sax mënu ñu ko japp ñu présenté ñu document yi biñu len présenté document yi nak ci lañu lajé chauffeur bék apprenti bi fan lañ joggé ak ñu ko chargé ak suñu question dal danaka ñu commencé tergiverser ci lañ xamé que né amna lu nekk ci ginnaw bi mu ko défé ci lañu def suñu contrôle approfondi gis que né ñi ngi jëlon ben low faux médicament ak drogue dugal ko ci suufu camion bi door ci tek ko ne biñ ko xayma mi ngi tollon ci 24 millions de francs CFA li lañ leen indi loon ci émission jambari and ci ak wa douane ak wa brigade keur ayeb ak sous-lieutenant ela soxna ñu ci jaajeufal docteur douane ak képp koo xamantene kilifa nga bu nekk ci douane bi ak ñi nga xamantene ñu ci terrain bu nelaw suba ngoon bu dégg bëcëk bu lépp rek pour aar wa dëkk bi lépp loo xamantene bu leen lor la moo xam fraude la moo xam drogue la lépp loo xamantene rek day lor askan bi ci ñoom ñu ngi ci ñu ngi ci jaajëfal bu baax rawatuna sous-lieutenant ila soxna ak ay élément jërëjëf